bismillahi irrahmani irrahim bi mooy xaaju juróom ñaareel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow booy sukuraat. قال الإمام أبو الفرج عبد الرحمن بن الجوزي في الكتاب بستان الواعظين ورياض السامعين: عباد الله، تعاهدوا الصلاة على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، لأن الله تعالى إذا أراد بعبده خيرا يسر لسانه للصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم، وإذا أراد بعبده شرا حبس لسانه عن الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم، فيكون ذلك سببا لسواد وجهه، كما أن الصلاة لتنوير القلب. عبد الرحمن بن الجوزي dañoo dénk ñun jaami yàlla yi ci ñu fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yàlla bu la bëggalee aw yiw day tey ak ëllëg day jàppandal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci saw làmmiñ mu yomb la lool nga bëgg ko te di ko bari. mu ne yàlla bu la bëggalee aw ay day tëj saw làmmiñ ba def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam jafe la lool mu jafe lool ci yow, te loolu day lëndëmal sa kanam, da koy ñuulal booy sukuraat, te loolu màndargam te xeedi la ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di leerale xol ak sa kanam booy faatu di màndargam texe. ku ñuy wax Abdul Wahid ibnu Zeydin nettali na ne benn bés dafa génn jëm Màkka ci Kaaba ga am waajoo xam ne dafa bokk ak moom yoon wi, ñu daldi ànd, waaye gis na ne waa ji bu taxawee day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu toogee day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee dikk day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee dem day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee lekk mi ngi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee naan mi ngi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee làpp mi ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, buy tëdd mi ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. amul lu muy def te du bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mbir mi waar ko lool, mu laaj ko lu ko waral. waa ji ne ko xaaral ma nettali la mbir mu yéeme mi ko waral. ne ko dafa am bés maag sama baay ñuy dem Màkka, bi ñu sonnee ñu wàcc ci benn ci barabu noplukaay yi nekk ci yoon wi. bi ñuy noplu ba ay nelaw dikkal ma dégg ak kàddu guy wax ak man naan ma jógal, sa baay yàlla jël na bakkanam, te kanamam gaa ngi ñuul kukk. ma ne bëreet ci nelaw ak ci tàngi, ma seen sama baay muy nelaw muur kanamam. ma ñëw ba ci moom ma muri lim muure woon kanam, ndekete faatu na, kanam ji ñuul niñ ma ko waxe woon ci nelaw yi. ma tiit lool, ay mbiram daldi may jaaxal fa saasa. fi ma toog di xalaat rekk ay nelaw notaat ma, ñu wan ma ñeenti gaay yu ñuul yu taxaw ci boppam ak ñeneen ñeent ñu taxaw ci tànkam. ñoom ñépp ñi ngi yor ay yekki weñ yu jóge ci sawar, ñu taxaw temm ci mbugal ko. fi may xalaate ci sama baay lu mu war a def ba ay mbiram demee nii rekk benn waay ne tëll, waa joo xam ne kanamam gaa ngi leer nañ bay leeral barab bi ñu nekk. lépp maa ngi ci nelaw yi rekk mu jubal ci gaa yi wër sama baay, xupp leen ne leen jóg leen foofu. ñu daldi daw fa saasa, kenn gisatu leen. moom ci boppam mu daldi wuti sama baay. ñu agsee mu raay loxoom ci kanamu sama baay, mu daldi weex tàll ba gën a weex neige, di génne ak leer bu jëm kaw. waa ji daldi may wut si ni ma yàlla leeralaat na sa kanamu baay gi, dindi ñuulaay ba ci nekkoon. ma ne ko yow yaay kan, yàlla fay la. mu ne ma man maay Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ma ne ko yaa rasulullah lan mooy sababu nga ñëw defal sama baay lii?
sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa baay ku ëppaloon la ku sàgganoon la waaye teewut dadaa def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari bi ko mbir mi dikkalee nag mu dal di sàkku ma xettali ko te man képp kuy bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam foo jaaxlee boo ma woowee ma xettali la ma ne xippet ci nelaw yi dal di muri li muure woon ci kanamu sama waajur fekk ko mu weex tàll la ma dal di koy waajal dal di koy denc booba ba léegi nag fu ma toll maa ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te mësuma koo dakkal benn yoon Abdurahmaan ibnul Jawzi ne segam as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day leeral sa xar kanam boo faatoo dina fi raw kon ci sa xol booy dund ndax nee na sunu borom dafa def jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji muy ak leer mu tudde ko ci alquran karim siraajan muniiran lamp biy leeral dal di melal ki topp ndigali sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam te sopp ko ci leeru xol moom la yàlla wax ne afa man sharaha allahu sadrahu lil islaami wa huwa ala nuurin min rabbih dal di melal ki nga xam ne gëmu ko topp diine lislaam ci lëndëmu xol moom la yàlla wax ne wa man lam yaj'al allahu lahu nuuran fa maa lahu min nuurin kon mbokk yi yii ngëneel yu ne gàññ yii xéewal yuy sax ndàkk buñ ko sàggane segam ay tilim tilim rekk mooy kiiraay li dox suñu diggante ak yàlla bu ñu sangoo ak ndoxum salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sol yérey salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo la ko lañu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dinañ mën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ mën a jege yàlla di jàkkaarloog ñoom